44.com. S'il vous plaît. Il y a Madame la maire qui fait son entrée spectaculaire. Merci beaucoup la Rita, ça va bien. On ne peut pas lever de tout côté, monsieur et Madame Palo. On va bientôt débuter. La quasi-totalité des marraines. Et attends, ça y est, Madame la maire. Nous sommes qualifiés de sa présence ce soir. C'est les conseillers de la recevoir. L'honneur de vous avoir ici parmi nous, toujours égale à elle-même. Merci du fond du cœur, ça nous fait énorme de nous honorer de votre présence. Ah, tayo pa ako niya ko pala may sama wote. Lolote, dîner de gala. Allez, les décoration, je rappelle que c'est le Evans. À Chicago, voilà, mais ça, il y a pas la
la yàlla dogal ndax la lu aawa dañ ci biir kër ba gis fa njëriñ dañ ko ci biir kër gi ba gis fa njëriñ nga nooy xam nga lu ma neex ci yow loolu la neex ci moom da ngaa bëgg sama waa ji nga service boole ko ak jom te nangoo liggéey ndax sa yaay da laa gër sa baay da laa gër te doom ci bay yëpp gërëm ci biir kër ga si affaire yooyu day def effet sa affaire bandi yooyu day def effet sa affaire réewande yooyu day def effet sa affaire dodu yooyu day def effet ambiance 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 nonoy ci la bu gis taxul ni la ci waaye mana bu gis taxul ni la yow lu fekk fekk ko xamul lu mu di daal la waxul ku si gëteera nga xam na sa doom la yaay ko ndax digg nañu gis nañu xool nañu gis nañu yàlla nga sa café suukar ba mu sax jëm ma naan gën a tàngal café kaani ba mu sax dama jar kafa lu ci naan du ma naan te ñu mu àndal kenn du ci naan awaye ko yor yi Sénégal awaye ko yor awaye ko yor wax leen awaye ko yor wax leen awaye ko yor hey te ko way ku baax wax leen ndey neex na lii dem wax leen ko ndey da neex na lii dem wallaay ko ndey da neex na lii dem ko ndey da neex na lii dem xoolal soxna May Jaay sunu yaay xoolal yow bi may xam deful sax ñaari at nga bëggal ma sa bopp ne ma may sa yaay yéen lu mu am may ma ca yow fu mu jëm yóbbu ma xoolal yee soxna May su ma yàlla bëggee na ma bàyyi ak yow dukku day na max di ci réew mi kes ki naan dàkki daan ñàkk ko def ñàkk a wax loolu wala fi di ñu ñëwee ku sa reeru bàyyi doy dootal la xaaral ku ñu fi ñëw woon da nga yaakaar rafet kon boog kon ambiance kon ambiance kon ambiance kon ambiance waaw madame la maire fecc bu neex tey fecc xoolal ma du lii waaw fecc bu yàgg madame la maire ñëwal lii ana ñu ko bëgg ñëw leen fii képp ku bëgg madame la maire ñëwal fii ku ko bëggul mën nga toog ku ko bëgg nag ñëwal fii ñëw leen nii rek il faut madame la maire ba ngay def lu baax boobu ba ngay liggéey Dalifort boobu lii xewul ba ngay sargal waa Dalifort boobu lii xewul maa la bëgg ndax lan yaa ngi liggéey réew mi bëgg la madame la maire ana Opa madame la maire bi hey ana ñu ko bëgg déglu ma dara ana ñu ko bëgg aw leen li ñu foo ana ñu ko bëgg hey ana soxna May Jaay la ilaha illallah soxna May Jaay moom moo ko defal boppam moo ko moom yow lu ma woote yaa ngi ci biir nga def déplacement dérangement te nekkul programme ba programme nga koy def da ngay bàyyi sa yitte yëpp ñëw sama kër yandu ñu toog waxtaan. internetu SENactu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy faral di defee ak yéen saa su nekk tey nag le 10 décembre comme niñ leen ko waxee woon du yomb ak Upa Ndiago mu nekk jour bi nga xam ne ci lay lancé li nga xam ne moom mooy logo Upa Ndiago Déco ñu toog ak madame la maire di kenn koo xam ne yaay la ci moom waaye nekk ci parrain ci bis bi balay boobu nag dañu koy bàyyi mu nuyoo ak yéen présenté wu ñu mën a waxtaan madame la maire maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak santam di gërëm Upa mi ma tax ma teew fi tey bëggoon ma sargal dañu naan ànd bu yàgg rek dëgg la ñoom sama jëkkër la ñu nekkaloon en tant que mère ñu nekkoon ay xalem daal ñu nekkoon xale yi am ambition moom tamit lii mu def nii rek tey ku ko gis rek xam ni rek bon dañ ko war a encourager dañ ko war a jàppale waaw nga xam naa ne xale yëpp suñu defoon nii leneen la ñuy wax waaw.
ban yëg-yëg nga am tey ci sa xol mu def lu mel nii ba pare taamu la ci woone tey dafay sargal yaayam ban yëg-yëg nga am. bon xanaa mbégte waaw mbégte waxtaan mënu ma ci li bari xam bàyyi sama sœur bi yeggale soxna May merci. la ziar bu baax a baax di nuyu waa Sen Art 44. ban yëg-yëg nga am ci Ndiago tey ak jour bu rëy bi nga xamante ne nii am na ko mu taamu leen ci ngeen ay parrain wam waaye comme ni mu ko waxee ngeen nekk kenn ci moom tey mu def lu mel ni ba pare tuddal leen ko ban yëg-yëg nga ci am. Ndiago macha allah xale bu am talent la ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax man personnellement dama koy sant sargal na ma fii ci cité assurance te boobu may sargal dafa taseeg man rek may def ay social loolu ñu ne ko soxna May Dalifort la dëkk mu ne non ko dëkk Dalifort il faut ma xam ko vraiment bi mu ñëwee mu jàpp jour keroog bi may wax damay sargal daf ma woo rek na ma suba samedi yow la ñuy sargal donc moom dafa am yëg-yëg ci nit ñi may sant bu baax nag kii ma dendal muy Ndeye Dramé borom këram ak sama borom kër ñoo doon ànd bokk ay bureau nekk Soprim ñu dëkk fa dëkk bu rafet ne mën naa wax ni borom këram bi may wax ne damay politique Dalifort moo ma indi fii ci cité assurance ma ñëw ci sama kër ndax boobu ñu nekk ñu woon fii suñu kër gi nekk Soprim lañ nekkoon mën naa ne borom këram ñi ma xëcc ci la bokk naan ma damay politique ma koy ree naan ko politique lan ngay def ci politique vraiment tey ku ko yeewoon fa mu nekk ne ko soxna May gi politique parce que woo na ma ci ba sonn ma ne ko man bëgguma politique bi tey maa ngi ci nekk parce que ñun les activités de développement presque mën naa ne nous sommes des politiciennes parce que ñun dañu nekk ay maire te nekkuñu maire nekk ay député te nekkuñu député di def suñuy social yoo xam ne ñii fi nekk député mënuñu ko vraiment ñuy sant yàlla bu baax man dama koy sant ndax sama xarit la sama sœur la sama lépp la nu bokk suñu jëkkër yi nekk benn kon tey bu Ndiago boolee ñu ñun ñaar lii dafa war a neex ci ñun man kontaan naa trop. wax Ndiago tey lan. ñëw gunge si Ndeye Dramé xamoon naa ne moom la ñuy sargal ñun les marraines tam ñu ñëw waaye dafa guddi ay 1h du matin 2h dafa xaw a naqari ci ñenn ñi moo tax délégation bi toll nii mais Mariama di xale bu baax nekk Dalifort di ma jàppale ci lu bari ci li may liggéey moom laa àndal may sant nag Ndiago parce que Ndiago na góorgóorlu rek li muy bëgg ca kanam lay dem parce que nit ki bu fekkee da nga sincère. li muy def da ci sincère xoolu ci xaalis xoolu ci ku ko jox xaalis dafay bëgg nit te yàlla tax loolu nag ni ma koy gisee mooy yàgg rek day ñëw may sant Cheikh Alassane Sène mi ma àndaloon di politique parce que macha allah ci lu may dem lu ne dana ma gunge dana ma jàppale kon nag maa ngi koy sant bu baax moom itam jërëjëf. voilà mbokku Senactu 44.com ñoo ngi ak borom bés bi borom le 10 décembre Ndiago Déco Ndiago ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay di nuyu waa àdduna di nuyu Sénégal bi yëpp di sant képp ku fi ñëwoon tey pour ñëwoon dooleel seen Ndiago di leen wax merci beaucoup ci événement bi kontaan naa bu baax a baax képp ku ñëw ak ku ñëwul mais xam naa ni daal kontaan naa trop sax ndax ku jàppale Ndiago Déco rek boppam la jàppale ndax Ndiago Déco rek doomu dëkk bi la doomu Sénégal la nuy noonu quoi kontaan naa bu baax a baax. lan nga ñu mën a wax tey ci bis bi ak programme bi ndaka la tëddee parrain yi ak yëpp ak ndaka la tëddee ak ban yëg-yëg nga am lu toll ni nga woote tey sa bés ñi ngi ko tuddee ñëpp ñëw ak say nit ñëw wuy si la ban yëg-yëg nga am. waaw kontaan rek Coro parce que mënuma def leneen lu dul kontaan ndax nga woote guddi gu mel nii ku ne xam na ni ay borom kër laa déplacé indi leen ci bis bi loolu sant yàlla la sant yàlla bu baax a baax damay gën a santaat yàlla te. su ma sañoon heure bi du dem ba guddee nii mais dem na ba guddee te teew nañ maa ñëw xaar ba ma ñëw préparer sama programme ba mu ni nga ko commencé kon amul ma leen di wax di leen jaajëfal bu baax a baax di leen sant bu baax a baax képp ki nga xam ne ñëwoon nga fi rek maa ngi lay sant bu baax a baax kontaan naa trop Coro lu ma la wax ne lu kontaan moom waxuma la dara sama xol sedd na guy ndax woote ñu wuy si la dafa métti mais ku ñu wuy si la moom dafa neex te kon damay kontaan bu baax a baax ci bis bi kon. lan lañ mën a xaar ci Ndiago yeneen suite bi lan la ci kanam. waaw ambiance parce que tey boo xoolee Ndiago ñëwul pour ambiance tey dafa ñëw pour wane logoom moo tax defuñu ambiance à 100%
mais début décembre bi ku ne xam na ni décembre bi ay programme la ba janvier ba jeex yëpp loolu monde artistique mooy ñëwaat par rapport ak li nga xam ne moom la ñu woote tey ndax tey suñu logo la ñu lancé suñu entreprise la ñu lancé moo tax moins d'ambiance lañ def comme ça gën a fësal liggéey bi nga xam ne moom la ñu def boo xoolee exactement loolu ñu gën a fësal que wàññi ambiance parce que mënul ñàkk ñu defal ko suñu nit yi nga xam ne ñoom ñoo ñu xam ci ambiance moo tax ñu defal leen ko mais li nga xam ne moom mooy moo ñu tax a jóg entreprise Ndiago Déco mooy décoration bi nga xam ne moom la ñuy def moom la ñuy liggéey moom daal moom la ñu gën a concentré di remercier nag ñëpp ñu jàppoon ci programme bi ñëpp ñu jàppoon ci programme bi Thioro aw ma seen fay Serigne Fallou Evans sama xarit sama nawle la mais démb ba léegi maa ak moom ñoo fi nekk kooku aw ma lu ma koy fay di ko bàyyi ak yàlla sunu borom rek yàlla na ko yàlla sàmmal boppam di remercier traiteur bi moom mu jàpp si bu baax a baax a baax di remercier képp kuy parrain ak marraine Thioro dëgg la am na nit ñi nga xam ne ñëwuñu mais sant naa yàlla ndax ñi ma woo téléphone ne ma dañoo am empêchement dafa bëri ñi ay dëj ñi nga xam ne am nañu ay dëj di leen si biir di leen masawu ci seen dëj yi ku ci mel ni sama marraine bi nga xam ne moom moo dëkk Almadi Nene Ba moom maamam moo décédé waaye bu sañoon moom kenn du ko jiitu si bés bi ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo am ay xew ak seen xew mbokk bi affaire mais teewul lu ñu mën ak lu ñu mënul def nañ ko ci bis bi dama leen di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax jàpp nañ si bis bi ndax ku fi ñëw di nga xam ne xaalis ñii tey xaalis lañ fi def tey te bu nekkul ak ñoom amaana tey du mel nii kon dama leen koy delloo gëm naa ni entreprise bi ñoom jël nañ ko jox ko seen entreprise bi bopp kon dama leen di sant bu baax a baax di sant képp nga xam ne jàppoon si liggéey bi tey te liggéey bi métti woon na trop Thioro wax dëgg fa nekkaat di leen sant bu baax a baax yéen di leen sant aussi suba ba léegi ngeen nekk fii vraiment man dama dem ba dama rus ngeen toog fi pour jël image yi nga xam ne moom mooy bis bi di leen remercier Thioro yow yàlla la yàlla sagal. Sur la Senactu 44.com